bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme vitamine de la semaine comme ni ngeen ko xamee dañoo décidé woon waxtaane façon vitamine nga xam ne existé na yépp professeur chaque semaine mu ñëw ci waxtaan ñu si benn vitamine boobu mooy lan lay jëriñ ci yaram doomu aadama ak si yan lekk lañ ko mën a amee wala fan lañ ko mën a amee professeur nag comme ni ngeen ko xamee mooy borom Bogo bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar di praticien di faj ci ay feebar di ko sukkandiku ci gàncax yi nga xam ne dafay sax ci réew mi numéro nag ñi ko soxla moo nekk ci suufu vidéo boobu professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar tey dañoo bëgg nga waxal ñu vitamine B6 moom mooy lan ak lan lay jariñ ci yaramu doomu aadama ak tamit fan lañ ko mën a amee. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokk internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre donc ci vitamines yi tey ñu ngi ci vitamine B6 suma juumul B6 nag parfois dafa nekk vitamine boo xamante ni dafa bëri ci njëriñ ci doomu aadama parce que dafa am ay 3 formes exemple yoo xamante ni dañ koy composé muy li ñuy wax pyridoxal pyridoxine ak pyridoxamine yooyu yëpp ci matière la ay éléments la yoo xam ne dafa nekk ci biir vitamine B6 donc B6 day nekk vitamine boo xamante ni tubaab yi ñu ngi ci commencé gëstu parce que tubaab yi dafa am loo xamante ni tey daf leen a mën a jural ay milliards te mënaguñoo trouver solution ba léegi ñu nekk ci muy lan muy que ni jigéen ju nekk en état de grossesse te du jafte ba te du wàccu daal ñoom loolu lañu bëgg a trouver. ñu fexe ba jigéen bi ñu ëmbee duñ jafte duñ wàccu waaw kay dañuy nekk normal ni waaw te loolu nag depuis ay années ñu ci def ay recherche mais ba léegi amaguñ ci. mais loolu est-ce que problème la bu jar a solution non da ci lekk xaalis bu ñu ko trouvé woon. waaw jigéen waaw business la quoi waaw business bi lañ xool daal xool ñu côté conséquence waaw kay foofu laa lay waxee xam nga tamit am na ñoo xamante tey buñ sañoon yooyu duñ nga am donc noonu lay demee donc bu ko defee nag ñoom ñi ngi ci recherche yooyu ba ci recherche yooyu nag tax na léegi ñoom B6 bi daal lañ gis ni moo ci xaw a taneegul exemple parce que dina tax doo nit ki dina la di éviter les nausées en temps de grossesse éviter nausées waaw donc dina ko wàññi daal moom dina ko wàññi mais tamit day permettre les bons fonctionnements des cellules donc tamit waaw keroog Pape maa ngi jégalu de am na ko mën noo keroog naa mën naa wàññi français yi waaye dinañ ko jéem wàññi baax na mu ne ndongal daara la waaye waaw mais tamit jàpp ne lu ñu wax ci français rek en général waxaat nañ ko ci wolof tamit waaw donc bu ñu nee bon fonctionnement des cellules mooy cellules yi ni ñuy doxee B6 bi day permettre ñoom ni ñu mu doxin bu baax daal maanaam da leen di jàppale cellules yi mooy brique par brique li constitué yaram waaw kay bu doon miir la cellule mooy brique waaw kay waaw bu dee yaram doomu aadama daa nekkoon miir bu ñu nee cellule mooy brique ok benn yi jàppalante noonu waaw kay léegi nag yooyu nag B6 bi da koy permettre moom mën a développer mën a def liggéeyam ci biir yoo doomu nit ki da koy dimbali ci le système nerveux aussi maanaam ci wàllu ne système nerveux moom mooy lu jëpp lu jëm ci yuur gi ci bopp bi ak yu demee noonu daf ko ciy jàppale lépp lu jëm ci wàllu épilepsie ñi nga xam ne dañuy amee problème épilepsie maanaam di daanu crise di say ñoom it B6 boobu daf leen ciy dimbali ñi nga xam ne dañoo am problème ak hémoglobine moom it B6 bi daf leen ciy dimbali la production d'énergie moom it comme ni ñu ko waxee woon sànq day jàppale nit ki ba nga xamante ni daf lay dimbali ci wàllu énergie nga xam sa yaram dina am si waaw nga am cawarte les maladies cardiaques aussi daf ci baax cardiovasculaire waaw day prévenir calculs rénaux yi defoon nañ ci émission tamit xeer yi nekk ci rein yeeg yu demee noonu donc jarutul développé yu bëri moom waxtaan nañ ko Pape ci ñuy suivre ci ñuy suivre waaw dañuy suivre dëgg vidéo yi waaw moom loo wax rek ñaari te fekk dañ cee waxtaanoon passé dañuy comprendre mais comme daa dabee dafa jékki-jékki tombe benn vidéo waaw waaw kay bu boobaa dañ ko wax mu dem wëriwaat vidéo yi rek les troubles menstruels jigéen ñi nga xamante ni seen wàllu règle muy gis règle du normal soit day ñëw tey du ñëw suba wala muy ñëw lu bari wala du ñëw yu demee noonu daal maanaam règle yi normal day jaxasoo donc moom it B6 boobu baax na ci moom donc bu ko defee nag day trouble menstruel boobu bu fekkee mi ngi utiliser B6 dina baax ci moom léegi nag ñu waxoon ni fan lañ mën a amee B6 ci yenn lekk
defoon nañ sànq benn émission bi ñu mujjee def sànq muy koko waxoon nañ ni sax ci commencement bi am na B6 donc kon njëriñam benn mu ngi noonu koko mën nañ faa jëlee ji B6 des céréales muy ay blé ak yu demee noonu mën nañ faa amee B6 pomme de terre mooy pomme de terre bi nga xamante ni mën nañ koy utiliser mën nañ faa amee B6 waaw les bananes mooy banana donc mën nañ faa amee B6 poivron mooy kaani salade defe naa mën nañ fa amee B6 chupame mën nañ fa amee B6 ak maïs mooy mboq aussi am na B6 donc yooyu yëpp am nañ B6 après mu doogu ñëw ci yàpp nag ak poisson muy jën ak foie ak nen ak poulet ginaar donc yooyu yëpp tamit mën nañ fa amee B6 ak les produits laitiers produits yi nga xamante ni day indi wàllu ci wàllu soow wala meew bu la jógee mën na ci am B6 donc yooyu daal en général moo nekk yi nga xamante ni moom mën nañ ko amee ci B6 foofu yëpp mën nañ fa amee B6 kon yaatu trop ci jekku bii di nga jekku bi waaw kay loolu am na solo macha Allah léegi nag mu des Pape bi ñuy daanelee mooy trouble maa ñi nga xam ne ñoom manqué B6 seen yaram daf ko manqué lan la leen mën a indil maanaam lu ñuy wax carence en vitamine B6 exemple tey nit ki mën na ko indil mooy mu amee insomnie di manqué ay nelaw waaw nelaw yu doy wala nelaw yu di trouble wu ci guddi gi wala nga toog toute la nuit doo nelaw donc trouble intestinaux ay problème mu biir bi di am ay problème ci intestinaux mooy kii yi nu mu tuddati butit yeeg yooyu ñu am ay fonctionnement foofu waaw donc yooyu mën na fi am trouble osseuse mën na dem tamit ba ci yax yi di am ay problème ak yu demee noonu donc yooyu tamit mën a nekk ci kii bi B6 waaw mën a dem tamit ba am ay nausée maanaam xel mi di tey muy waaj a wàcc toujours wala mu dem ba nga xamante ni day wàcc boo xamante ni mën na bañ a nekk feebar donc mën na ko indi tamit dépression donc nit ki bu manqué B6 mën na dem ba nekk am dépression waaw donc mën na ko indil tamit des inflammations ci wàllu lèvres yi mën na dem ba ci yaram tuñ yi nii benn lu fett ak wala lu xara yu demee noonu wala ba ci langue bi làmmiñ bi quoi fett ak yu demee noonu wala mu langue ak sofek yu bari yooyu daal genre xeet yooyu yëpp vitamine ba B6 manqué bi mën na koy joxe mën na dem ba indil ko anémie tamit maanaam mu manqué lu mel ni deret wala fer ak yu demee noonu donc da koy dal donc yooyu symptômes la yoo xamante ni ki manqué B6 daf koy faral di daal loolu am na solo macha Allah vitamine B6 baaw comme yeneen vitamine yi bëri na lu muy joué bëri na waaw li gën a wóor daal mooy ku nekk vitamine yëpp ngay jéem a xool noo koy amee waaw moo tax toujours rek tubaab moom daan la alimentation équilibrée waaw parce que benn vitamine bu ci manqué rek benn la problème parce que tamit nit ki tey bu amee manqué vitamine B6 mën a demaat ba indil ko à part yooyu ñu doon wax mën a dem ba indil ko yeneen complication yoo xamante ni moo gën a gravaat yi ñu doon wax sànq parce que yooyu signes yi rek la mais complication yi mu indi mën na dem ba indil ko ay hépatite te hépatite boobu mën na dem ba indil ko la cirrhose waaw mu indil ko cirrhose wala mu indil ko insuffisance cardiaque donc yooyu yëpp daf koy dal wala insuffisance rénale donc yooyu tamit bu fekkente ni nit ki dafa manqué B6 dem ba manqué bi yàgg ci moom ba mu chronique mën na ko indil yooyu donc gis nga te yooyu feebar baaxul jafe-jafe yu mag la donc ñu noonu donc toujours lekk gi daal moo ñuy déterminer suñu wér-gi-yaram d'accord yàlla nañu yàlla defal wér amiin yàlla defal tam li oustaz yi wax yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp waaw surtout am na solo macha Allah xam naa boo amee duñ ci teg commentaire bari tey moom voilà parce que li nga wax moom macha Allah boo amee loo xam ne bëgg nga ko say teg pour ñu tëjee ko vidéo bi ba nañ teg ñu tàggatoo ba semaine prochaine incha allah waaw ni ñuy wax rek Pape il faut bien manger bien équilibré c'est-à-dire manger bien c'est-à-dire lekk laal mooy wér-gu-yaram moom waaw fexe ba li ngay lekk fexe ba am vitamines yu bari mooy varier li ngay lekk parfois de temps en temps da ciy baax xam nga alimentation dañuy wax ni ñaar alimentation quantité ak qualité bokkul quantité mooy lu bari nga lekk ba suur li nga lekk mën naa am amul benn vitamine ak nga lekk tuuti loo xam ne vitamine yi nga soxla woon yëpp am na ci donc toujours nag qualité bi mooy gën quantité bi donc nañuy fexe parfois di lekk ay yenn fruits yi yenn légumes yi ak yu demee noonu quoi di varier suñu alimentation de temps en temps da ciy baax dëgg la loolu moo tax hôtel yi boo demee ak restaurant seen lekk yi di seer waaw parce que day tuuti qualité la ñuy koy waaw effectivement
bu dee kër yi. lekk gi nga day bari. waaw waaye léegi du am qualité. du am qualité. kon loolu leer na professeur kon ñu ngi lay remercier. di la remercier baax nag ci turu ñi ñu seetaan ñëpp. parce que chaque semaine bàyyi ci sa temps ñëw fii jël ci ba pare bàyyi ci sa temps. bàyyi tamit dimanche boo waroon noppaliku ñëw fii tam jël ci sa xam-xam partagé ko ak sénégalais yi loolu ñu ngi la ci remercier ci turu ñi ñu seetaan. merci jërëjëf jërëjëf merci.